يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه مبايات mbokk mi ñu seetaan ngir nga am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche de notification bi nga amee vidéo yi te partagé ko. subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi yëpp di leen sant la yàlla ci la ñu taxawoon fii daaw ñaan ko bi at mi catee nii mu catee ñaanoon nañu ko fekke ko te tal ko may nañu ko ñoo ngi koy ñaanaat fekke wat ko déwén te tal ko mu mel ne at mu cate nii mu catee nit ki war na caa xoolaat gannaawam gën a gàttal ay mébétam te gën a defar ab xolam pas-pasam gën a defar ay jëfam te xam ne at mu jàll dig baa ngi gën a jege si waxuñu sax am at waaye weer wu jàll waxuñu sax weer wu jàll waaye bis bu jàll rek dig ba mi ngi gën di jege si kon boobu bu am at catee am at di dëgmal ci lu gàtt waris na koo teertoo moom at moomay di ñëw tuub gu wér gu dëggu ci nun xool la ca gannaaw lu ca melut na mu war a mel ñu fas yéene at mi ñuy dugg moom ginnaaw bu nu ñaane yàlla fekke cotti te la mu ànd ak jëf joo xam ne lañ cay réccu du bari lañ cay réccu mooy lu teewoon rek ma baril ko ndax kat suñu borom la mu waxoon du dañ lan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha lan moom ñi xam làmmiñ woowu nee nañ la muy dàq du ma sa am ab dig mi ngi daw di ñëw te du fomm te dig ba la muy digee mooy faatu te faatu suñu borom wax na ci alquran ne ku xëy ñu ne ko ku def nangam du dee ci bis bi lu mu laaj dana ko jaral waaye xamut ne moom daa defe ne deewa nga ci ginnaawam mu di ko daw waaye dee nga ci kanamam qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum la ñu cay yóbbu nag mooy bis yi weer yi ak at yi kon kenn ku ci nekk at mi bu koy teertu na tuub duggaale ko ca fas yéene lam defoon ba tax muy tuub du ca dellu yàlla xam na mu xam lam séq ki nit sañ xam ko it mu fexe ba kenn ku ci nekk mu delloo la nga yor lam la yoree loon su dee alal su dee ay wax mu dem ba ca yow mu ne wax naa la nangam jéggal ma ba buy dugg ci at mi set wecc Abdullah ibn Mas'ud daana wax ne bu amee lu muy rëccu ci dundam mooy bis bu jant bi sooyee saa bu jant bi sooyee la muy rëccu mooy wóor na ko ne ab diggam mi ngi gën di jege si manam di gën di yées tam di gën di mi ngi dox jëm ci tële daal mi ngi dox jëm ci tële bis bu set mi ngi dox jëm ci tële ay fanam di wàññi ko te wóor na ko ne bis bu dem lu mu ci defutoon du ko ca def weesu na doy na sëkk rëccu kenn ci ñu baax ñi nee na ku dund bis ba mu àgg waxutum at xëy jant bi fekk ko fi ba sox mu wóor ko ne moom amut lenn lu mu ca taxawe lu mu waroon a taxawe moo xam muy lu mu war a def ko digganteem ak doomu aadama yi jaami yàlla yi wala farata ju mu war a jooxe te jooxewu xam nga ne moom fay moo fa sës bis ba jàll wala boobu bis boo xam ne tàmbaliwu ca lenn lu baax yan incha allah musal wala sàkku jiwu ca benn tomb bu koy jàngal
lu koy leeralal diineem wala mbirum addunaam digganteem ak jaami yàlla nee na kooka teg na bis ba àq bis ba dana ko layoo ak moom te su layoo ak moom dana ko yey ndax dara jotu ko ci woon jant bi fenk na ba soo duxut ci dara lu am njariñ joxewut jenn farata nee na bis boobee dana layoo ak moom te su yeyoo ak moom dana ko lay dana ko yey te kenn tooñu ko moo tooñ boppam wax nañu it ne yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñépp njuumte mën na leen a dal waaye nag bu ñuy tànn ci nit ñi te ñëpp mas a juum ña ca gën tane ca moo ñi nga xam ne saa buñ juumee nangu ne juum nañ ñu tuub ndax yàlla ne innahu la yuhibbu zalimin li muy bañ ko tooñ yuhibbu tawabin kon fexe ba bokk ca xaaj ba gënal yàlla bu am jot bu am at dee dem kenn ku ne moo gën a xam boppam la mu wéet def ko xam na ko la ca nit ñi xam nañ ko na tuub fas yéene du ca delluwaat mukk bala ko daloon ci at mi bañ koo dalaat ndax kat at mi ñuy dugg yàlla rek xam ñun nag yàlla nañ ca bokk waaye yàlla rek xam kan moo koy dundat ba mu jeex te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tuub gu sell day mel ni ku mus a am bàkkaar bu ko tax ba tax koy tuub meññatum déglu nag nee nañ mooy jéem a topp yàlla na yàlla dimbale ba ñu bokk ci ñi nga xam ne suñuy déglu di dégg fas yéene jëfe waaye yàlla na yàlla musal ci ñi nga xam ne suñuy wax ak ku man di wax su fekkee la ñuy wax neexut ci moom bu noppee mu ne ah yow la engagé sawaun alayna awaasa am lam takun min alwaa'iziin waaraateeg ñàkk a waar ñoo yem ci ñun li ñuy jàpp nañ ko ba noppi kenn mënu ñoo wàññi yàlla ñu yàlla musal ci boobu pas-pas tuub nag li tax mu jar ko suñu borom nee na bu kenn dem ba yàgg mu ne lim def yàlla mënu ko koo jékkal wala li ko dal lim def moo ko teg lim def moo ko teg li ko dal yàlla nee na du na daal di tuub rawat nag mu dundum at ndax nee na ci alquran su fekkoonte ne yàlla day jàppe nit ñi tooñ gi ñuy tooñ du si bàyyi kenn kuy dox waaye nag yàkkamtiwul dara ku ci ne wutal na dig boo xam ne doo ko romb te boo ñëwee bu dig ba accès keroog ngay xam ne lépp dëgg la walaw yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun kooku mooy ki nga xam ne dafa def ab safaan ba defe ne lu ko dal ab safaan a ko teg wala li dal nit ñi safaan bi muy def moo ñam ko siqal ñoo ko teg nit ñi yàlla na leen déedéet yàkkamtiwu dara xam na ni loolu wiiri wiiri mën a ko rëcc moo tax tuub mat ci gaaw a def waaye ku ne ci lam war a nekk ba defe ne moom mii li muy def tamit lam war a def moo tax jàmm amit yàlla nee na déedéet walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba ku def lam war a def ba defe ne moo may nit ñi jàmm it mën naa jëwum ndax ba mu ñëwagut ku fi nekkoon di ko def bu demee ba jóge fi ku ko fi wóotu xamul ña ci yàlla nangul ba mu ñëwagul xamul ñu yàlla ci nangul gannaaw te moom fu mu demee rek jeex ida mata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas yonent bee ko wax ku xas ba faatuma la mu doon def jeex na tàkk fa ida jaa ajaluhum fa inna allaha kaana bi ibadihi basira kon boog at maa ngi noonu diggante daaw ak ren ne ku nekk xool lam weesu gannaaw yàlla moo gën a xam ñëpp mu ne yàlla at mii ma jàll def naa ci nangam ak nangam ak nangam wax ko ca kaw teewul yàlla dégg ko waxin la fas yéene réccu am na nag boroom xam-xam bu wax ne bàkkaar dëgg bu ko nit ki tuubee ba yàlla jégal ko nam koy xamee mooy saa su sa am xelam jógul rek mën naa rafet njort waaye saa bu koy fàtte di def li ñuy wax isra di nuur
nga loolu weesu na waaye jamono la woon rek bu wéyee mu tàmbaliwaat leneen wala tuub naa dégg ñu naan tuub leen mu tuub naa bu xëyee tàmbaliwaat yàlla incha allah yàlla ñu yàlla dimbale. man Bagui bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla boole jëggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn gàkk-gàkk boo xam ne bu dalee ci kaw pénc mi rek njëkkare tàmbale am njëkkare la bokk na ca des gannaaw ñàkk xam léeg-léeg nit jël gànnaay jëm ci moroomum nitam buñ ko tënkee daal moo yoon bi nga xam ne mooy gàkk di nga xam ne ci wér di lay jëmale nit ak xel mu lëndëm mu yàqu tomb boobu nag mooy li ñuy wax ñàkk nag ba ñàkk jeex ba ca yées mooy ñàkk pas-pasu gëm yàlla suñu boroom joxe na ci misaal ci alquran nee na ab dëkk ngi woon nii boo xam ne dara daawu fa jeex kenn daawut ubbu kër ya amuñ woon ay ubbeer ndax lan xel mu dal ci ne loo dencit fa nga ko bàyyi woon fa nga koy fekk xanaa dogalub yàlla dëgg wala boog muy loo xam ne mën naa jóge fa mu taxaw waaye nee na dañoo xëy rek pas tàmbalee jeex fa ñoom suñu boroom nattu leen mosal leen dëgg gàkk ak jàngoro ji nekk ci ñàkk yàlla ci yàlla musal ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ñàkk moomu nag ñi ci seen xam-xam màcc dëgg nee nañ mooy nit ki yi nit mënut a ñàkk mënu koo dajale benn la muy jëfandikoo ba mën caa jaamu yàlla bu fekkee mel ak pas-pas ba tey muy niñ ko xame ci réew mi xëy lekk bu bëccëgee mu lekk bu ngoonee mu lekk mënu ko matal ñaareel ba it fa mu dëkk soo fa demee bu dee koo xam ne daa mën a wanu du la fa nangoo yóbbu ndax melut ni këri nit ñi barabi nit ñi mel waaye it bare na yu muy wuute ci ay ndaje yoo xam ne la ko koy xañ mooy daa amul lu mu sol loolu nag dogalub yàlla waaye yàlla it mooy dogal nit ki war a jóg dem wuti yooyu nga xam ne bu munta am yëpp it lu ci ne mu am calu tane ba mu mën a wàññiku kon dogalub yàlla saa su nekk dañ koy moytu jëm ci dogalub yàlla waat yàlla na ko yàlla déggloo moomu nag di ñàkk junj naa ko léegi dana tax nit gajadam mooy xëy mere ñépp kenn defu ko dara mu daal di jël rek gànnaay fekk kuy dem mu am ci moom yaakaar ne ko tegal fii li nga yor mu teg ko fa benn mu teg ko fa mu jël ko dem wala mu jéem a jàkkaarloog moom mu faagaagal ko léeg-léeg nga def ko koo xam ne duñu fekk ci moom dara ñàkk da koy def moom ñàkk nag am na ci lool yàccaaralu nit ki ak tayalam manal na ko lu mel ne ku nanguwut a liggéey lu mel ne koo xam ne saa su nekk day wéeru fi aw nit rek fu tas mu jàll feneen ñu naan diw day yawiwaate ak bu yawiwaate waaye am na lu koy teg nit it koo xam ne ëlluwam jot sa bënn mu bàyyi jàng ba mën a am lu muy liggéey waaye koo xam ne it am xelam jëmalewu ko ci lu dul seet lu ñaaw lu muy joxañ nit ki ba nit ki di ko ca jox dara mu di ko dunde kooku lu mu bari ku ñàkk la
waaye bari ay bor di jaay yu amul di wanu di leb di tegale léeg-léeg mu leb loo xam ne sax jëriñu ko dara du ko doyee dara lépp maye am na su ñooñ seen xabari bopp yi nam toll daanaka seeni boro ko ëpp am nañu fi bàyyi ko lañ am lépp dañ koy jaay faye koy ba tax mu mat jamono ba mu koy def dañ koy jàppe ku jeexalu dara te moo gënoon a ñàkk ci ñëpp ndax day leb di def koo xam ne jëru ko waaye bu fekkee li ñëpp bokk la it mën na su ko yéegal ba ci koo xam ne ñëpp dañuy dajale di ko joxit su yorut alal jo nam ko war a yore loolu dana waral ak ñàkk ci ñëpp ndax ña ca war a jot dañ ci jox waaye it yi nga xam ne yàllaa ko jox jaam ñi war koo bokk benn muy génn ci suuf si wala muy génn ci ndox mi it léeg-léeg mu tagg ci yoxoo yoo xam ne yi nañ koy yore dana jural nit ñi ak ñàkk ndax kenn du ci jot wàllam ñu néew ñoo koy dajale ne ko fatiix yàq ko ndax am na ci loolu mu ni su ko lekk waaye dañ koy yàq ñàkk moomu nag bu dee dogalu yàlla junj naa ko wuti dara muy safaanof ki ne woon yàgg ci yàccaaral ndax tayalam wala koo xam ne day wéeru ci nit ñi rek ku sonn mu dem ci keneen no ni mu doonee dogalu yàlla it na la doonee dogalu yàlla mu dem wuti nit ñëpp suñu borom mi ngi wax ci alquran ne huwa alladi jaala lakum al arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur yàlla mi bind suuf si moo ko tàllal li ci ëpp di ak joor yi rax joor gi aw xur lay tudd wala aw doj aw tund wala boog ay dédd waaye li ëpp ci li ñu ci jariñoo suuf si moom dafa tàll mu ne moo tax mu ne famshu fi manakibiha ngir nga bañ a aju ci kaw kenn ne nongu ci kawam di wéeru ci moom wala ne yàcc bañ a def dara lu ne nga di ko séntu ci keneen nee na dox leen génn leen rek ku xëy na jóg dem famshu fi manakibiha mi ngi mel ne yoon wi nga xam ne moo jógee fii jëm Ndakaaru dëkk boo jug ñaar daañu la wan ab mankab ne la boo bëggee jëm dëkk sàngam hada huwa mankab fii ngay jàdde boo ko wàcc dana la yóbbu ci dëkk sàngam kon yàlla dafa digal jàmm bi l'islam jàngale ko ci kenn bañ ne yàccaaral ba bu nit ñey man du man bu nit ñuy jéem du jéem dara famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi ab xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama gën koo leeral nee na koo xam ne daa guddee wala mu fanaan àll ba waa këram jaaxle ci moom te la ko teg mooy sàkk lu lew mi ngi dox ci njëgalu suñu borom man baata kàllan min talabil xalaali baata maxfuran la wala mu yemb fa kenn ngi nii ci gaa yu baax yu jëkk ya dafa taseeg benn waay ñëpp yéem ko ci baax waaye ne ko looy liggéeyee mu ne ko jaamu yàlla mu ne ko jaamu yàlla moom ngay lekk di naan mu ne ko déet lekk ak naan sama menn mbokk moo ma ko yoral mu ne kookaa la gën a jaam kookaa dàq jaamu yàlla kay jaamu yàlla di liggéey ci yow ba nga mën a jaamu yàlla kooku mënoo dàq jaamu yàlla fuuf kon jaamu yàlla dàqontiwul rek ak dem di liggéey maada tasna qaala ataabad qaala man yauluk qaala axi qaala axuka abadu mink moo la dàq jaamu yàlla fuuf kon boog yàccaaral ak wéeru ci nit ñi kese kese di yaakaar lu ñu lay jox bu fekkee ma ngay bare la it ci ñàkk bu leer la nekk ndax amut lu moomal boppam saa su ne mi ngi ko ak ci keneen waaye bari bor itam noona bor moom yàqut ak dund yàqutub jaamu yàlla waaye na dem ci farata suñ fallu dana diw waxtaana moom ba yàgg diw ne ko moom de su faatu woon tey réelut kenn bor mu ne ko ku ñàkk jom nga ndax sëgg nga ba tey ci loo xam ne mën nga caa siggi waaye da ngay leb di fay moo tax alquran ne ida tadayantum ya ayuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu bañu ko waaye da ngay leb te fas yéene fay te la ngay leb nekk farata moo tax gàkk-gàkk boobu di ñàkk lislaam andil na ko saafara
saafara junj na ay ayaat wala benn aaya boo xam ne nee na ku xëy na dem wuti te bañ yaakaar nit ñi yàlla joxe ñàkk bokk na ci li koy teg mbooloo xaq ju war a génne ci waroom alal yi te demut ci ñoom nga xam ne waroom alal yi ñoo xañ nit ñi seen xaq ba ñàkk juddu fa ñoom mënal leen lu nekk ndax alquran waxoon naa ko waroom alal yi wa aatuhum min malillahi alladi aataakum waaye bu ñu ko gënee yaatalit ba réew mi mën koo dégg saa su nekk ñu gis ñu taxaw ci aw naaj wu tàng jongoru wala ñu dëgg diw ne ko fay ñu la nga ñu ameeloon kooku xanaa déggul waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam utul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu kenn ku ci nekk boo ko liggéeyloo balaa aw ñàkk xama fenn na nga ko fay loolu li fi jële ñàkk ci la bokk waaye li fi saxal ak ñàkk bokk na ca di liggéeylu te doo fay dara wala ñaari fan ñett mu ne daanu la mënut a fay taxawalaat leneen loo xam ne day woowaat ñeneen di ko def di dem lu baree bari la loolu li fi tee ñàkk bi ci la bokk waaye nag la leen ëmb lépp lislaam nee na woon jullit yi ku ci amati alal bu tolloo nangam génn ci loo xam ne yàllaa ko moom nga tegal ko fee mu wax la ña nga ko koy joxal muy asaka moom li ñi ci wax bari nañ waaye nit ñi moom ba fi mu toll nii dañoo defee ni ay caaxaan la te moo ne mas naa tax ab xare takk Sidna Abubakar dane diw asaka jot na muy niigal mu ne lu ñu daan def jamono yonent bi du ma nangu ko tàmbalee ci man muy jeex di rey lislaam kon boobu waru garu la ci buñ bëggee xeex ñàkk ñi nga xam ne seen kàddu kawe na saa bu weer dee ñu fàttaliwaat nit ñi seeni asaka ndax am na ci weer wu tàmbali rek am na ko ca tàmbali woon a liggéey te am na ni sax waaye ak mu jeexit am na ñu ci tàmbali woon a liggéey te am na ni sax mbay moom waxaale wuñ ko mbay mi moom mu ci gën a daw yaram lu tax yàlla te am ndoxam léeg-léeg ba ñuy jàq di ñaan moo ko xam waaye neewoon na ku def daal di gis ku def nangam ma fay am na ñu doon kañ ne bu ëllëgee bu ñu demee aljanna dañuy tàllal ñu di leen fay rek mu téye jeex ñu ne yàlla kii lu mu def mu ne innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun wa fi amwalihim seen alal dañ doon génn asaka ak di ci dimbali nit ñi ba jàkk mën fay jóge ca la bokk ñu tam la inna almuttaqina fi jannatin wa uyunin axidina ma atahum rabbuhum kon l'islam bàyyiwul dara newoon na it nit ki war naa fexe ba am dignité ci boppam kenn bañ koo yeb ku kenn yebut mooy ku ne coow jub sëñ bu mag bi nee na woon dénk naa leen ngeen teg seen tànk ci ak njub ndax ku jub kenn du ko yàpp daan ne dégg ngeen ba tàyyi gone yi wàcc leen garab gone ba mu des wàcc leen ron gi ron moom mag sax yëbu ko waxuma laa gone yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla bu ko yonent bi waxut it lu leer la saa su ne fexe ba am si dignité bokk ci ñuy joxe moo gën saa su ne ngay tàllal doonte ñaar yëpp fi lay nekk faw mu am ñu féete woo tàllal waaye da yow ginnaaw yàllaa dogal nga mën a tàllal am doole dara jotu la te ñu ngi koy xamee ci bu ndab teewee kenn du la ca man su naan yu sedd ak yu neex jotee kenn du la ca man suñu nelaw kenn du la ca man na nga xam ne kenn waru laa man ci waar ci liggéey kon al yadul ulya xayrun min al yadi sufla li ma ne yàlla nee na wëndeelu leen ci suuf si ku xëy na xëy suuf si yaatu mu neex naa doxe léeg-léeg nga gis fenn nga jàdd fa wuti fa dogalub yàlla mën laa dajaleeg moom sama mbokk yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu càmm joxe nañ ci misaal mu leer saa suñ demee ba ñax amatut fii ñu dëkkoon te ñu dégg ñax fa barab du tax ñu ne yàlla moo def ñax mi fépp dañuy daal di takk wuteel li fa ñax ma nekk moo ne foofu yàlla fa nekk fii ñu jóge suufu si yàlla la foofa suufu si yàlla waaye yàlla moo ne huwa allazi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibha
kon boobu ñàkk gàkk-gàkk la boo xam ne mi ngi ci suñu biir ci penc mi boo xam ne lenn li nit a koy teg boppam te mu gën a bari sangu solo grand place bu tas mu dem ca beneen kum gis topp la soo ko joxee baax na soo ko joxut baax na soo ko joxut mu wax ci ay kàddu soo ko joxee baax na mu ne yaa fi gën soo ko joxut mu ne nangam ak nangam soo ko joxee mu ne baax na ba génn ne mag moom lu mu nangu teg ko dagan la du la ci sant du la ci ñaanal yàlla dala jàppe ku yeewoogul waaye bokk na ci li tax nag gën fee yàgg di fi gën a yàgg it mooy ñi yore alal yi moo xam muy alal joo xam ne daa am ñu ko bokk te bëreewuñ noona waaye ña nga dajale di jox kenn kooka na ca tuŋaañ faranglaayu ca kaw daal di samp ay bandam ca kaw alal ja toog ca kenn du laal kenn du xool waaye ñi nga xam ne it yor nañu lu gën a kawe loola li ñëpp bokkit léegi lañu teg nit ñi ak ñàkk mooy dañ ko dul yore nañ ko war a yore ñu néewu néew ñoo cay jariñ waaye bokk na ci li war la ñàkkit di lepp loo xam ne du farata di ko def foo xam ne du farata bu fekkee lii nit ñuul ñuy wax ne ku faatu bu ñu fayul ay borom du tàll am na si ñoo xam ne ba fi ñu toll nii ña nga banku ndax mënuñu leen a fayal la ñu lepp kenn mënu koo fay yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te musul ñu ci gàkk-gàkk boobu ñuy wax ñàkk te saa su nekk nag ñu ngi dox jëm ci lu koy fànq kenn koy di ko moytul boppam waaye di ko moytul keneen koo xam tam ak xam daa nekk ci moom jut naa léegi yonent bi ne kuy liggéeyloo nit ñi sallallahu alayhi wa sallam bu noppee na nga ko fay léegi da nga gis ku ne lu tax ñii di liggéeyloo nit ñi duñ leen fay ku ñuy liggéeyloo te duñ la fay buñ la fay dalaa neex waaye bala nga caa dugg su la soobee nga ne ko ñaata nga may fay moo tax am na xakim boo xam ne nee na daa am ku liggéeyaloon kilifa ba noppi kilifa ga ne ko ma ñaanal la wala ma fay la mu ne ko yaay yëpp de loo ci def na gaaw waaye nag ci laa bëggoon a paas kon da koy fayu waaye am na su ñoo xam ne xamuñu fay ak ñaan lañ xam te bokk yi ku yor lu mu la fayee nga gis ko xam xel ne mën na ko ndax su la ñaanal da nga ko gëm yaakaaruma ko yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yëpp it ci bés bu mag bii nga xam ne moom la ñuy dëkkmal di ñaan sunu boroom fee ñay aj taxaw tey muy arafa ak la cay topp lépp yal na suñu borom sëmbërtal yërmandeem nangu ñaan ñañ fay ñaan yépp te tasaare ko ci àdduna bi yépp muy bés yoo xam ne lépp am njàngat la bañ ca tànn tey nag di ci fàttalante ak képp ku ko nangu sunu borom mi nga wax ak ñun ci alquran naan képp koo xam ne xool na gannaawam xam ne fa mu tegoon tànkam du fa mu dëpp réccu ko te fas yéene du ko fa tegaat mukk loolu ab jéego la ñaareel ba mu kennal yàlla wóolu ko ñaar ñetteel ba teg ca lépp lu mu jëf xam-xam ko teg ak nañ ko ko sante yàlla nee na ëllëg kookee ca ñay texe ëllëg lay bokk fa amma man taaba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna min al muflihin kon yàlla na nu yàlla dimbale ba nu mën a kennal sunu boroom te wóolu ko teg ca ndax loolu rek ci la nit di amee li mu bëgg fii ca la koy amee ëllëg bokk yi kennal yàlla te wóolu ko mooy musal ab jullit ci fuy fii waaye moo koy ñag bu dëll ba du fa mën a génnati di def leneen luñ koy joxañe ëllëg ndax
kennal yàlla te wóolu ko jëmewut ab jullit fudul fa ko gënal fa koy gënal nag ëllëg mooy lépp lu muy jëf rek mu xam fa muy teg tànkam du ko xam yam ca waaye mooy fañ ko tegloo mu yam ca kepp bu ko fa tegee buy teggewaat mu xool fañ ko joxoñaat mu teg ko fa yam ca kepp su boobaa di su gis ci jullit bi lu dul di bu set muy gën di leer leerug jë di gën di leerug xol waaye di gën di wan gannaaw safaanub loola ndax meññatum kennal yàlla te wóolu ko du ay wax kese daa war a feeñ ci ay jëf la muy jëf doon lu baax teg ca ku settantal alquran kemuk déggam dana ca fekk aayay alquran yuy tegtale kennal yàlla wóolu ko di ko jëfe maanaam di jëfe ay ndigalam ana fu muy mujj ak nit ëllëg bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk mi ngi suratu yunus inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim ñi nga xam ne dañoo kennal yàlla te wóolu ko di ko gungee lu ñuy def ñu xam fañ ko teg te lépp di doon lu baax seen kennal yàlla ga moo leen di wommat ba àgg ci barab boo xam ne tajri min tahtihim al anhaar yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anhaar fi jannati naim yal nañu ci yàlla boole waaye kennal yàlla it te wóolu ko di ko jëfe am nag pay ndax aljanna yi li ñuy limu yëpp kawente nañ ay daraja gën nañoo neexante am na fi muy wax ne na ngeen xam ne ku kennal yàlla te wóolu ko boole ko gunge ko ak i jëf na ko yàlla digale lu mu ca wéet ak lu metti metti du sànku inna alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala waaye daf caa teg ne ku kennal yàlla te wóolu ko gunge ko ak jëf naka ko suñu borom sante bu ëllëgee jannatul firdawsi mooy doon seen kër waaye du doon jenn janna rek waaye ay jannaat lay nekk inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula bokk yi nag kennal yàlla te wóolu ko suñ ko misaalee ci njanaaw ñun njanaaw yi ñu xamagun lu ca nekk am na ci yuy naaw di dem am na ci yoo xam ne dañoo mel ni ñoom te duñ naaw waaye ñoom ñaar xeet yëpp ku ci nekk yaari laaf lañ ko xamal agun kenn nattabliwul ne ka cay naaw di demu yoonam moom bu ñàkkee mel ne laafam duutu dem fenn waaye kii nga xam ne daa yor yaari laafit te léeg-léeg nit ñettamal ko mu bëgg ne për dalifale it su amut su yor lu mel ne laafit du mën a yombe noonu ci moom ku ko dàq mën nga ko jàpp ñu ne kenn yàlla te wóolu ko su fekkee njanaaw lañ ko misaale su mel ne laaf ma dañee moo tudd njistal mën naa am mu fas ko waaye jëfu dara luy jege sax la ko yàlla digal su boobaa ku njistal la njistal nag ku koy def bëgg ñu fay ko na dem ca ña taxoon mooy njistal wala boog muy iddia propagande di wane na la nefe moom niw ci kenn ñu daw wutaliku te boo demee doo fekk dara ndax ñanaaw lu yor menn laaf la waaye bokk yi kennal yàlla te yàgg te wóolu ko su fekkee nit ki day jëf li yàlla digle lépp waaye kennal ga yàlla ak wóolu ga yàlla des na kooku moo tudd ab naafeq bu nit ñi def muy def waaye fasu ca dara te naafeq ni ko sëñ bu mag bi leer la woon mi ngi mel ne kuy ñaw te fasut cat la lu mu boros boros bu xëccee wañ nga lépp maase topp wëñ nga mu jeex dañu ca lu mu sol waaye bokk yi kennal yàlla ak wóolu ko su àndut ak jëfe ndigali suñu borom yi
propagande dong la nit ñi def picc yi ci àll bi këpputal leen fab lu mag loo xam ne bu daanoo ci seen kaw nga jàpp picc yu bari nga def as ndox akus pepp ci biir te ñoom la ñuy wër ñu ñëw ba agsi ba defee na ñoo ci nekk nga daane mbëpp nga ci seen kaw yaar daje na ca tas yaakaar ak wor leen mooy dañoo yaakaaroon ne da ngay def rek te yàlla tax ndekk yàlla taxul waaye tas seen yaakaar dafa woon ne dañuy lekk ba suur naan ba man di dem seen yoon ndekete yow déedéet ku dégg wolof da nga xam ne may wax lu mu doon waaye bokk yi kennal yàlla te wóolu ko nag boole ko jëfe ndigali suñu borom yi mooy warlul nit ki warlu boo ko déggee mooy garantil nit ki dund gu teey gu dal te nii mu ko amee ci àdduna na la koy amee ëllëg ndax ni mu koy amee ci àdduna mooy du ruus a jaar fenn du ragal a gis kenn du ragal a jël benn numéro téléphone du ragal a dox fenn ñu di ko fa gis loolu ku ko yàlla defal ci àdduna defal na ko saada mooy teexeeg gu tàmbalee tey mooy dund gu teey amul fu muy moytu amul ku muy moytu waaye ëllëg la jëm bu ëllëgee bu ñu koy fay bu ko yàlla fayee yàlla mooy fay dana ko fay dollil ko ca ndax kenn ku nekk boo ko liggéeyalee nam toll woon noonu la lay fayee bu xolam seddee ci sab liggéey mooy fi mu waxee ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba al iman wal amalu salih wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu yamaluun waaye ci kennal yàlla te wóolu ko it ci la xelum nit di dale xel mu dal jëlale naa rusoo jaar ci menn mbedd rusoo gis kenn loolu ñàkk ay bor mën na koo jox nit loolu nit ñi mën nañ koo xam waaye léeg-léeg ci biirub xolam it mu xam ne def na loo xam ne bu ko yàlla jégalu du baax ci moom nee na al iman wal amalu saalih rek ci la ab xolum nit di mën a dale xelum nit am na fi mu waxee ci alquran ne ala bi zikrillahi tatma'innu al qulub ki am melokaanu kenn yàlla te wóolu ko mooy koo xam ne lu muy def rek danaan yàlla bu saxee ci moom nag saa bu tëddee mën naa nelaw te bu nelawee bu génnee bu jógee day sant yàlla xam ne am na ñu nelaw jaaree noonu dem am nañu nit bala ñoo nelaw sonn lool moo tax bi sëriñ bu mag bi di leeral inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim dacaa am ku ne tonet ne ko xool ma man damaa ngi nii mu ne ko sama yoon nekkut ci yow bàyyi su may wax nga dema toggale gannaaw jàngalekat la woon nag kuñ daan laaj la bokk yi léegi la xew mag wala borom xam-xam toog ci mpéñ ci wax ba àggal kenn du ko laaj benn laaj am ku ne ko al iman wal amalu salih luy njariñam mu ne ko ci àdduna de kenn du la yàpp muy ku jub rek daan ne da ngeen dégg gone yi wàcc leen garab gu nekk mango gi guyaab gi dimb gi mas ngeen a dégg wàcc leen ron gi gone yi wàcc leen ron gi ñu ne déedéet mu ne jub gaa ko may kenn du ko yàpp ak ron noonee mu ne coow ba ca kaw waxuma la gone waaye mag sax yëbu ko ba naan mag ñi wàcc leen ron gi ten ron moomu nag lu mu nekk ci aw xur lu xur wa xóot boo ko séenee defee ne daa gàtt saa boo doxee ba àgg ci moom da nga xam ne ron gam doonoon rek la doon ku jub kenn du la yàpp mooy ku kennal yàlla te wóolu ko yam ca di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem bokk yi loolu kum ne ci moom xew-xewi jamono yi di tiitalaate du ko tiital naqarik jamono du ko jaaxal xat-xatuk jamono lu ñuy jënd kenn mënul koo jënd soo amee loo ko jënd it saa boo demee ñu ne la yokkuwaat na du la tiital waaye lu lay tiital mooy ñëpp bàyyi nañ fi santaane suñu borom yi
wan ko gannaaw looloo ko war a looloo koy tiital moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allahi min al mumini al daif al muminu al qawiyu ni ko waroom xam-xam yi leerale mooy ki teg tànkam ci kennal yàlla ak wóolu ko bu fekkee sax na ca dara du ko mën a yëngal mooy al muminul qawi mooy ku dëgër koo xam ne rëng-rëng jamono dara mënu ko yóbbaale tey la réew mi tàkk du ko tiital tey la ñuy rey nit ñi du ko tiital tey la ñëpp yi dee du ko tiital gannaaw ñëpp koy wax ñu ngi fi tiitalu ko xam na ni yàllaa nekk fépp am na ko bañ ko ne dañ lay sànki dootoo gis sa waa kër dootoo leen dégg dootoo jot ci kenn dootoo jot ci yow dana ay ca yóbbu leen ma fu yàlla nekkul yóbbu leen ma loolu nag ku ne war na koo jàng ci bis yi nga xam ne moom la ñuy séentu yonent yi joxe nañ ci ay misaal ba tàyyi kenn ku ne ci ndum mbooloo mu ne gàññ am doole lool doole sayir di leen fexeel waaye duñ ko yëgal seen yaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ko ci xunti moom mu duggoon ba noonee ñëwee ba tiim ko Seydina Abubakar naa ko ñu ngi nii dana ko laa tahzan inna allaha maana nun ñoo ko yàllaa ànd ndax dañ koo kennal wóolu ko te li ñuy def dañ cee am ndigal kon moom mi nañu jóg leen dem xam na fañ jëm xam na lañ fay fekk te am na ko doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an aalin min al-utumi ku yàlla aaru na ba noppi moo raw mbubbi koŋ yi ñuy sol boo dóoree mu foddat bokk yi foofu la ku kennal yàlla wóolu ko di nekk lu ko yàlla laaj mu xam ne moo ko joxoon mu ne ko am su amul lu mu ko dolli delloo ko kon mbir maa ngi noonu yàlla na nu yàlla dimbali ba wannu kennal ko ak wóolu ko bu ñu ko wanee it yàlla nañ am kàttanu mën caa teg suñu tànk bu ñu ko teggee suñu tànk it yàlla na nu dimbale bañ koo teggi ba faw yàlla nañ ko fekkee ay ati at te at mu ci nekk fekk nu ci ak wér te fekk ñu ngi kennal yàlla te di ko wóolu ba faw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi